salaamaaleykum mbokki internet yi baaxoo seetaan info réew mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen jaajëfal ñi ngi àddoo fa ñu daa àddoo ci dëkk bu sell bi di Touba jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Serigne Balla Sylla ku ko gis kat gis yaramam mi ni mu mel ñu xam ne ku yeyoo ndimbal la daal di yoru feebar bu yàgg ba tey diirug ñeenti at mu di ko dund di ko sooxaale aw mettit guddeeg bëccëg suba ak ngoon info réew mi nag ku ko xam ko ci social ku ko xam ko ci jàppale nit ku ko xam ko ci jàppale doomu aadama kon ñi nga xam ne dañuy def sa yàlla rek tax vidéo bu fi mas a jaar def ngeen ci seen doole def ci seen ndimbal def ci seen xam-xam vidéo ngi neeti nag def sa yàlla tax fi sabilillah sëñ Balla maa ngi lay nuyu. maa ngi lay siyaar ba na wax yàlla wax moom taxut ma mën ko loolu li ma gën a yittewoo daal ci sama àddina lépp mooy bëgg ndimbal ba faju rek ba wér ku ma dimbali ngir jëmmi sëñ Tuubaa maa ngi nii ab dongo laa yorum njaboot gis nga sama kër gaa ngi nii maay borom kenn du ma ci wuutu ginnaaw yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëñ Tuubaa maay bopp kër gi maay lépp kër gi wéruma maa ngi nii dara mënuma ko ñeenti at yàllaa ngi nii foofu seen may ñogor lii laay doxaale di ko wéy di wuti lu ma fajoo ak lu ma dund te yàlla suñu borom dogalu ko bopp ba léegi te nag li ma def nii nag damaa dem ba sonn sës ndax jullit moom sañ na bu xam na ko bu fa àggee tàllal loxo mbokki jullitam te dañoo wax ne jàngoro des koy weer boo ko weeree suñu borom mën na la caa defal tawféex man nag maa ngi nii amuma mënuma yaakaar yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa yaakaar bokki taalibe yëpp rek lépp lu ci waay man te mën ma koo dimbale ngir jëmmi sëñ Tuubaa ngir sama yaram yi ma tàggoog moom ma mën a dellu ci sama yitte ma mën a yor sama njaboot kii ba mën a jaamu yàlla loolu rek laa bëgg waaye man bëgguma leen dara bëgguma ko ak wér ba mën a liggéey képp rek laa bëgg mën a jaamu ji suñu borom loolu donc mooy sama yitte wax dëgg yàlla ak yonent bi waaw maanaam bi may dikk feeñoon na ma fii ci bopp lu mel ni wër rek ñu ne ma ndoxum siti la ma naan ay garab yàlla dogal na ba ma naanee garab yooyu mu génn ci yaram waaw boobu ba léegi nag wax dëgg yàlla fu ne laay dem di ko fa jooytu ak di ko fa faju ngir bëgg mais waaye suñu borom xëy na moo ko dogalagut waaw. nga dem ci hôpital bërëbu fajukaay ñaata bërëbu fajukaay nga dem ci Touba nga jot a dem wala jot nga génn dëkk bi. waaw dem naa ci hôpital Matlaboul Fawzeyni gi fi laa ko njëkk a faju bi ma génnee mu tane waaye problème maanaam li ci jafe-jafe ji mooy traitement bi topp traitement bi ba jàngoro ji jeex ci yaram bi mooy li ma jafe te awma ko ma ko amal mooy wàllu ay garab yu seer lool ci saayir waaw ndax ordonnance mi ciy bindal muy traitement yi day jafe ci man ba awma ko ndax sama yëngu yu demee noonu sama loxo jur sama ginnaaw te damaa yorum njaboot benn mënu ma leen a seetaan ñuy tumuranke te it mënu maa faj sama bopp loolu mooy jafe-jafe bi bi ma fi dikkalaatee ba sonalaat ma fi ay bokki ñoo def seen bopp yóbbu ma fi hôpital Dantec Guèye bu Ndakaaru ba ma fa demee it kasaalika naka noonu ba fi ñu toll nii hôpital Dantec googu ña may topp xaalis boo xam ne ba léegi dama leen ko war a fay muy ba ma fa tëddee hospitalisé fa teréw doon naa fa dem di jëlee ay rendez-vous waaye ma dem ba xam ne rendez-vous yi mën a tuuti dem ma daal di taxaw ndax faj ma ca war mënuma ko yenn saa yi damay xëyee fii bëgg a dem Ndakaaru jëli rendez-vous sax paas bu ma yóbbu Ndakaaru daf may jafe am kooku dana metti ci moom pour mu faj boppam loolu moo tax beneen bi ma dalaat bi ma dellusiwaatee bi ma dikkalaatee fii Matlaboul Fawzeyni yi laa demaat ndax comme fi laa dëkk te moom gën a jege demuma fa ngir dara dama faa dem ngir sauver sama bopp moo taxoon ma dem fa yàlla dogal ay ndimbal fekkaat ma mu faju ba génn tane waaye traitement yi rek ba léegi doon problème yi loola nag moo ma topp ba fi ñu toll nii bi ñu ma bëggee yóbbu hôpital dama ne leen bañu maa dem hôpital waaye demati di tëdd hôpital fi ne leen te yoruma lu ma fajoo yi mënuma ko naa toog ba yàlla suñu borom ñëw ndimbal mbaa leneen rek am lu ci amit man nangu ne loola dogalu yàlla suñu borom ndax jaam day nangu dogal waaye nag wéradi gi yegg na ci foofu man metti na métti boo xam ne daal lépp lu ci waaye man ngir dimbalee ma ko ngir jëmi sëñ Tuubaa ba ma ànd ak sama sago moom maa ngi nii di leen ko ñaan li wëtti lay tàllal kër. ndax am nga njaboot ak ñaata soxna nga am jamono ji ñu toog. waaw benn soxna laa fi yor nii fii ci kër gi ak sama soxna sàkk su fi nekk sama waajuru góor laa fi nekkal waaw ak ay tuut tànk ñoom laa fi yor ñi tëdd ci lal bi nag sama doom la sama soxna léegi la fi génne sax mi ngi woon ci biti waaw waaye man maay bopp kër gi ndax maay taawub njaboot gi. bi nga demee hôpital dañ la wax ban feebar moo la dal ban feebar la. ñoom bi ñu defee analyse daal gis nañ ne ndox la moo xam ne li ci ëpp solo dafa nekk ci diggante yaramam bi ak yàpp bi ak terbe waaw loolu rek lañ ma ci wax ci analyse bi tamit nag defal na may analyse ak ay rajo fii docteur na fi bi nekk fii ci hôpital bi defal na may analyse bi tamit waaw kay waaw.
ban wax bonne volonté ndax ku ne Touba xam ne am nañ njiit lu mat njiit muy Serigne Mountakha doon xalifa général kullu murit ku ko xam ko ci ndimbal ak yeneen kilifa yu Mbàkke yi fi nekk ndax bu ñu ne ñun Touba kenn ku ne da nga bàyyi sa dëkk maam ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba Mbàkke tey kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba ak rawatina Touba ca kanam ndax gis nañ muy def di jàppale nit ñi ban message ngay lancé pour ñu mën la gaaw dimbal. xam nga daal xam naa ne comme ni ma la ko waxee noonu ginnaaw yàlla suñu borom daa dogal xam naa ne kàddu yi wax moom mënuma ko loolu nga wax ma sës ci wax ji tàmbalee ko ci kilifa gu mag nga xam ne moo fi nekkal sëñ Touba sëñ Mountakha Mbacké nga xam ne moo fi toogal sëñ Touba di ko tàllal loxo di ko tàllal loxo mboolem mbokkum jullit mu fi nekk ak képp ku mu bokkal sëñ Touba ci lépp loo xam ne xeeti ndimbal la ci ndimbali mbokkum jullit ak mbokkum taalibe mu tollu diggante surtout rawatina koo xam ne aw yaramam daa jagadi ñu dimbale ko ba yaramam ngi jag ba suñu borom dogal mu mën a dellu ci sagoom loolu daal moom bokk na ci li nga xamante ni bii moom man ko ci dugal ci ay kàddu. ne borom kër ne yor ak njabootam rawati di leen dundal ak jamonoy mbas mi ak nii sa yaram wi mel ak tawat du ñeenti at nga tëdd ko nan nga ko dundee ak mbas mi. metti loolu lay def diiru weeru koor gépp damay sooxaale ak moom lii nii di ànd nag moom jàngoro ji di sooxaale ak moom bu ngoon jotee ma dem fee ci Baye Fall fi ñuy séddale ndog yi di fa tibaate bu fa tibbale ndog mi indi ko fii ci sama waa kër gi ñu ci barkeelu ñoom tamit ak leneen lu ma yàlla suñu borom wërtëgale te ma am ko rek ma jox ko njaboot gi loolu dong laa doon dund wax dëgg yàlla yonente bi waaye lii mënoo koo ànd ak fenn dem di liggéey mënoo koo jaxasoo ak ay nit di liggéey mënoo koo toog fenn di liggéey dama daan xëy solu muuru rek ànd ak nit ñi di dem ak ñëw ndox sutura yàlla moom dafa bari sutura ñu bari dinañ la gis dinañ xam ne wéeroo waaye li nekk dëgg ci saw yaram xëy na mën nañ koo bañ a xam waaye nag ñu la gis danañ xam ne yow mi de amoo wér ga war a nekk ci yow waaw lii digaloon nañ ma ko naa ko def ñu dem ci télé yi ñu wane sa yaram bi ngir nga mën ci am dimbal ba mën a faju ba mën a liggéey ndax wàññiwut dara aayut ñaawut nee nañ ma aayut ñaawut araamut lislaam bañu ko man kay li ma ci doon seet mooy maa ci doon sàmm sama ngor yu demee noonu ak bëgg a sàmm sama ngor ngir bañ a teel a yegg fenn bi ak ndax yàlla suñu borom dajale maa ko mën a dimbali waaye boobu ba léegi la ma doon wut ginnaaw sottiwut te jàngoro ji sonal na ma tax nag ma doog a nangu lii di wacc lay taalaal karim yi jëm yàlla. bonne volonté yi nga xam ne ñun yàgg nañoo dafay vidéo ñu di ci jàpp ñi faju nañ ba wér ki mujjoon a jaar ci tànk yàlla dimbale na ko ba tànk ba tane na ba opéré nañ ko ba pare ba ñu ngi koy wutal tànk pour mu dem lépp rek ak internet yi seetaan info Rewmi nga xam ne heure bu ñu defee vidéo sociale rek dañu ciy jàpp lan nga leen di wax ñooñu nga xam ne dañu lëkkaloo info Rewmi di ay jàmbaar yoo xam ne yàkkamtiwuñ ku dul rek ñu ne nit a ngi nii feebar bañ def ci seen doom. ñu daal di taxaw ci fas yéene dimbale jëm ji toog tudd Balla Sylla dëkk fii ci Jannatul Mahwa di ab dongo yaakaarut ku dul yàlla ak yonente bi Sëñ Tuubaa di as gor di ab jullit ñooñu nag nañ daal di taxaw ci man lépp loo xam ne mën nañ ko ci man ngir dimbale ma ci sama yaram yi ba suñu borom dimbale ma tàggoog moom ci kaw jàmm ñu daal di ciy taxaw dimbale ma li wacc lay taalal karim moom daal fi mu toll nii maa ngi nii taxaw naa tem yittewoo ndimbal lool képp donc moo ma tax a toog fii di wax ji muy wax nii waaw numéro bi 77 la 804 47 80 77 804 47 80 76 677 62 95 numéro baa ngi noonu 81 kon numéro baa ngi noonu képp koo xam ne yaa ngi seetaan Balla Sylla mi rek ak foo mënti nekk àdduna wërngal këpp xamal la jàmm bu soxla ndimbal a ngi nii ku ko yeyoo yorub njaboot yor waajuramu góor mu doon mag mënatul dem mënatul dikk mu yor ay tout tànk lii daaneel ko jomam nag dina ko may yenn saa yi bu dem yëngu ji bu dee day lu mu mën a def pour am lu mu dundalee njabootam waaye ku xool yaramam xam ne mënatu ko sa as gor la rus na tàllal loxo waaye nag li naan nit bu sësee nii rek la mën a def ngir mën a faju dimbale njabootam gi nga xam ne ay tout tànk lañ lan ngay sa kàddu gu mujj. maa di leen sant di leen gërëm baax di ñaan suñu borom defal leen tawfiix liggéey bi ngeen di liggéey ci jaami yàlla yi suñu borom lépp lu ngeen ci liggéey yàlla na Sëñ Tuubaa nangul te defal leen ci kaw ci njort te képp koo xam ne suñu borom teg na la nattu wér di yàlla na ko suñu borom tegg ci kaw jàmm bala ngaa yegg fii te ñi nga xam ne yegg nañ fii suñu borom saafaraal leen buñ ci jógee la cay topp yàlla suñu borom defal leen ko muy ay xéewal ak i ngëneel barki Seexul Xadiim maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullaahi taala